يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير ولا اللحين لسواي مدبرا بما على الظهر يدوم دبرا. jërëjëf mbokk yi ni seetaan su ngeen déggee xasida googu wàcc ngeen xam ni tawfeexu Seexul Xadim la ñuy dellu si waat fii ci diwaanu Touba Rite Diaw àndaat ak yéen ci pàkk bu sell bi fas yéene dégtal ci li nga xam ni moo di xew-xew bu màgg bi tawfeexi Serigne Touba gi nga xam ni mi ngi baawaan di sottiku fii ci dëkk bu sell bi di Touba Rite Diaw ci li nga xam ni moo di bis yi nga xam ni moom lañ dëgmal bisu xewalu Seexul Xadim yi ñu jàpp ko nag ngan gu mag googu ngan gu tedd gi nga xam ni ñu jàpp ko le 24 li nga xam ni moom la ñu dëgmal di nganu Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké gi ñuy baaxoo di amal fii ci diwaanu Touba Rite Diaw fekk si kook mbooleem daayira yi waaye fekk si kook mbooleem njaboot gi ci biir Touba Rite Diaw ngan googu nag xéewal di wàccaat ba ci biir rawaat ci biir li nga xam ne moo di le 23 di journée xasida boo xam ni daayira bi ñoo koy taxaw daañ ci ànd léegi incha allahu rabbi ngir ñu gën a mën a leeral jataay bi le waaye tamit le 4 bi nga xam ni moom la ñu dëkkmal di ngan gi nga xam ni Serigne Abdou Samad Mbacké moom itam dana ko fi amal ngan gi fii ci biir diwaanu Touba Rite Diaw le 5 bi nga xam ni sang bu tedd bi Serigne Bassirou Alxuraan moom itam fas yéene ñëw ci pàkk bu sell bi diwaanu Touba Rite Diaw loolu ñu ko tënkee moom mooy xéewal gi wàccaat fii ci diwaanu Touba Rite Diaw loolu la ñu fas yéene ànd ak yéen nekk ak yéen ci seen première bu njëkk bi di avant première bi ngir waxtaane nan la ñuy tënkee bis ba ak nan la ñuy séentoo jataay boobu di ñaan Serigne Touba Khadim Rasoul jàppandal ko waaye nag di ñaan ci barke bis bu sell boobu bis bu tedd yi nga xam ne moom la ni gàttanu ci diwaanu Rite duñ def lu dul ànd ak sëñ Mbacké Gueye moom itam muy ni ci ay leeral bu baax a baax. taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara waaye di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu rek a Cheikh Mouhamadoul Mountakha atalallahu baqaahu di ko ñaanal rek yàlla saa borom guddal aw fanam ba mbooleem lum naal ci liggéeyu borom Tuubaa bi rek yàlla saa borom may ko wér tam ànd kook mbokki taalibe yëpp waaye di ñaanal bu baax a Cheikh Mahmoudan Mbacké Mourtada moom it mu dolli fee yàgg lool te ànd ak wér ba liggéey bi muy liggéeyal baayam ba Cheikh Mouhamadoul Mourtada al mujahidul akbar mu amale ko nam ko bëgge ci barke borom Touba waaye ci noonu rek la ñuy nuyoo waa Touba Rite yëpp di jiital ci nuyoo bi imam ndax alxuraan day wax ni wa aatul buyuta min abwaabiha kon buñ jiitalee ci nuyoo bi imaamu dëkk bi teg ci borom dëkk bi mooy Serigne Bamba Diaw ci noonu rek ñu jotalal ñu ko mbooleem waa Touba Rite ci noonu tamit ñuy ziare bu baax a baax Cheikh Abdou Lahad Diaw mi nga xamante ni ci daaraam la nekk waaye di ziare bu baax a baax waa leer gi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi di leen ñaanal bu baax a baax sëriñ bi defal leen ay tawféex mu mel na ni jotaay bi moom day tënku ci ay points yoo xamante ni mu nekk bis boo xamante ni dañ koy màggal at mu jot muy Cheikh Mouhamadoul Mourtada ñëwoon fii ci Touba Rite waaye ñëw ba nag dafa am lu ko sababoon mooy dafa am daaraam joo xam dafay nekk ndax yaakaar naa kuy dégg ku ne dégg nga al azhar yi nga xamante ni muy école arabe daaray arabe yi nga xamante ni dafa nekk ci Sénégal ak li ko wër en 1996 nag daara jooju ñëw fii ci Touba Rite ci bëgg-bëggi kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Touba Rite waaye nag ñuy dox tuuti kilifa yooyu dem ba gis ni Cheikh Mourtada kat liggéeyam bu mag bii war na leen a ziar si ñu def seeni jéego jël ñeenti mag ku ñu wax radiallahu anhu Baye Jili Diaw di borom kër gi waaye tamit ak sëñ Moustapha Seck radiallahu anhu ak mas'ulu école bi ñu koy wax Baye Modou Diaw yàlla na ko fi yàlla dollee yàggal bu baax a baax ak ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon mudiru école bi ñu koy wax oustaz Ibrahima Gueye nga xamante ni ñu bëri ci mbooloo mi moo leen dalal baax ñooñu nag ñoo ànd dem seeti Cheikh Mouhamadoul Mourtada ca Ndakaaru ñaan ko ngir mu ganasi leen sëriñ bi ganasi leen mi ngi leen ganasi woon nag 1999 te yaakaar naa ni
bu ñu xoolee boobu ba léegi mi ngi bëgg a yàgg ndax 1999 ak léegi mi ngi bëgg a def ñaar fukki at ak ñett booba ba léegi nag waa Touba Rité dañu ñu ci di màggal bis boobu ginnaaw ban ci amee ndigalul a Cheikh Mouhamadul Mourtada ndax wax na ni bi mu fi ñëwee gane bay dem ca ngoon nga leen ko ñaan ni ko Mbàkke kat buñ sa ñëwoon at ma jot nga defal ñu ko ak ngan mu ne leen nag mënuma fu mu dem ren rek bu déwénee ma dem fa waaye nag defal naa leen ko muy seen bis saa yu ci ñëwatee na ngeen ko def bisu cant di ci jàng alquran di ci jàng xasida di ci def bernde kon loolu moo waral jotaay bi waaye ci kaw jotaay boobu tamit ñu ko daan ànd ak mboole mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee Touba Rité Touba Louga ak li ko wër mu nekk liggéey boo xamante ni liggéey bu kawe la waaye bis boobu ren dafa gën a ala dawme ni ko ñenn ñi waxe ndax daa mel na le 4 bi incha allah dañuy séentu gan gu màgg gan gu bëri njariñ muy sëñ Abdou Samad Mbacke Sohaybou yaakaar naa ku ne xam na ko war a teew fii ci Touba Rité Diaw ci kër Cheikh Abdou Lahad Diaw war koo gane si loolu lépp rek mooy laytaayal bis bi waaye ca dimanche gaat la 5 ñuy war a séntu tamit Serigne Bassirou Mbacke alquran ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada al Mujahidul Akbar moom it ñu war koo xaar fii ci kër Cheikh Abdou Lahad Diaw mu war fee def si ngan incha allah waaye ci noonu tamit le 19 ba incha allah le 19 juin tamit war nañoo def daaray alquran ji nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mourtada moom moo fi teg war nañoo def li ñuy tuddee ab tari loolu lépp tamit di ñu koy laytaayale bis bi waaye le 23 tamit am nañ journée xasida boo xamante ni waa daaira Munawwirul Bunyaan bu kër sëñ Baara Mbàkke ñoom ñoo ko war a def fii ci Touba Rité waaye it le 24 nag di bis bi nga xamante ni moo tax ñuy woote muy bis bi nga xamante ni Serigne Mahmoudan da doon wax ni Serigne Mourtada kat képp kum joxul woon bis ba léegi fàddu na mu ni doomu Serigne Touba moom képp kum doon jox bis ba léegi amagoo ko kon fàddu na ndax ci zahir gisatuñ doomi Serigne Touba ci kaw suuf kon mu wax ni nag Serigne bi bala moo joxe bis yàlla da cay ànd yenente bi ànd ca Serigne Touba door cay ànd mu door leen koy jox te at mu jot it saa yu fa demee rek moo gën a feddali ndigal loolu gën a yaatal liggéey boobu te saa yu ne mu ci soññee kon dañ ci woo mbokki taalibe yi yëpp di ci ànd ak mbokki jullit yëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñoo ngi lay fàttali bis boobu nga xamante ni bisub alquran la bisub xasida la bisub bernde la kon ñoo ngi wàccee kàddu yi foofu. dégg ngeen Serigne Badara ni mu ko leerale léegi loolu moo nekk bis yi nga xam ni moom la ñuy séntu di ci soññat mbooleem taalibe yi képp koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci yooyu la bis ci yooyu la jotaay yu tedd yooyu dañuy teewlu jëlaat kàddu gi dénkaat ko Serigne Mbacke moom itam mu indi ci ak leer. mel ne cant gi nga xam ne moom la ñuy defal sëñ Mourtada ndigal la loo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci ki nga xam ne ni mooy sëñ Mourtada nga xam ne démb sax bi ñu demee sëñ Mahmoudan di ko wax bis bi di ko wax ndigal ba ñëw dafa ne amoon ngeen ndigal bu yàgg kon li nga xam ne moo ko waral mooy li sëñ Mourtada doon bëgg ci bu ab dëkk am nañ ko ndax dañ ci agréé la yaru am xam-xam loolu la sëñ Mourtada bëggoon te loolu am na ci dëkk bi tey jii buñ dee wax nji mi nga xam ne sëñ Mourtada jiyoon na ko tey jii man ne ñor na ba baawaan ndax tey jii lu bëree bëree ci dëkk bi am nañ ay diplôme tey jii mën nañ ne ay jàngalekat a ngi fi yoo xam ne ci dëkk bi lañ jàngee ba génn ba nekk feneen ba jàngaat bay jàngale te loolu lépp rek liggéey sëñ Mourtada woon tey jii ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi waaw kon yaakaar naa sëñ Mourtada li taxoon mu créé daara ji kon gis nañ ko loolu lépp nag mën nañ ne daara ji bu àggee fi mu nekk tey ji mën nañu waa dëkk bi la ndax ñoo ci jàpp. jërëjëf Serigne Mbacke kaddu gi am na solo ngir doon leeral li nga xam ne moom moo di taxawaayu waaye doxinu daara ji di Al Azhar lépp loo xam ne moom la doxe woon rek lépp leeral nga ko noonu rek lañ ko bëggee woon di ñaan dëkk bi moom itam njàng mi gën a kawe gën a ñoŋ ci barkeb Serigne Touba kon dañuy jëlaat kaddu gi dénkaat ko Serigne Djili Seck moom itam mu indiwaat ci ak ñaax ak soññe jëmalewaat ko ci dëkk bi. di sant mag ñi nga xam ni ñooy cosaanal dëkk bi taxawaay bu ñu taxawoon démb muy dox baag si ci bàyyi muy dox baag si ci nun ñii di dox baag si ci sunu tuut tànk yi nga xam ni ñoo téye mën nañu ñoo téye lislaam bi tey ñu taxawaay bu rafet ci bésub Cheikh Mouhamadul Mourtada bi mu mel ni jamono ji fi Cheikh Mouhamadul Mourtada di ñëw booba ñu ko bëggoon bari na ñu bëggoon mu gane si leen bari nañu waaye yaakaar naa ni
guddi yooyu Touba Arité la ko sunu borom taw fii xele yor ba mu fi wàcc booba maa ngi ci baas bi waaye weñ sax naawul tund wi nu wër yëpp a daje ci Touba Arité keroog ni ko Alioune Badara waxee mu yendu fii jiite nu tisbaar jiite na tàkkusaan wëlbati ko jox nu bés bi bam nu ko joxee nag mag ñi jàpp ko di ko dundal ba yàlla dogal mag ñooñu tey seen doole néew waaye yàlla sunu borom lu mu nar a téye bu amee lu mu wàññi ci ña ko yoroon day roofaat geneen kàttan ñeneen ñu ko ronxandi kon gone yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom guddal seenu fant wéral seeni si cër ndax gone yi kat sag lanu ci tund wi sag lanu ci réew mi sag lanu ci dëkk bi ndax dëkk bii tey damay faral di wax ni Cheikh Mouhamadul Mourtala baax ndax sagal na lislaam fu mu jëm defar foofa sagal na réew mi te Arité gii ku fi nekkoon démb nekk fi tey xam nga ne Cheikh Mouhamadul Mourtala defar na Arité ci ni ma leen ko mën a waxee bu njëkk bu ñu daan wàccee kaamil fii ci penc mi boo jëlee kër Baye Cheikh jël kër maam Ndongo Yaasin da ngay tànn ay benn ci kër gi li ci des nga wuti ko këyib mbaa bàq ya tey gone yi ñooy wàccee juróomi kaamil ci penc mi weeru koor gi fanweeri kaamil bis bu ne kaamil la ñuy wàccee kon nan sant yàlla sant mag ña sant ndaw ñi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mourtala defar na leen bis bi nag ñi ngi ci woo képp ku naan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ndax bésub lislaam la jiital ci woote bi sëriñ Mouhamadan Mbacke boo ko tuddee rek tudd nga lépp lu taq ci sëriñ Touba waaye ñi ngi woo waa Touba ngi di la waa Touba Mbarom Diop Touba Ngaañax Jang Xanda Kër Galo kay bëre sëriñ Mouhamadul Mourtala ca Ngaañax Touba Ngaañax Jang di woo sëriñ Abdou Karim Mbacke Bari di woo sëriñ Abibullah alhamdulilah di ca teg sëriñ Moussa alhamdulilah rakam ak waa kër Cheikh Mor Abdoulaye Sey jiital ci sëriñ Moustapha Sey sëriñ Abdou Samad sëriñ Mbay Ummi ñi ngi woo képp koo xam ni rek yaa ngi taq ci kër sëñ Mor Sey rek ñi ngi woo ci bis bi seen bisa ndax Arité gii kat dañ ni sëriñ Touba nag day dattu garab branche bu ne ca datt ba la sax waaye Arité gii kat sëriñ Mor Sey moo fi ne Cheikh Massamba Maam Thierno ñoom ñëpp nag branche lañ boo xam ni danoo jàpp ci sëriñ Touba kon waa kër Cheikh Mor Abdoulaye Sey ñi ngi leen di woo bis bi seen bisa bu leen fi kenn jiitu te na ngeen fi mujj wasalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf dégg ngeen kàddu yi di ci woo mboolem kilifa diine yi nga xam ni ñoo nekk ci tundu Njàmbur ak li ko wër comme ni ko Baye Jili waxee kon dañuy jëlaat kàddu gi dénkaat ko sëñ Abdoulahi Diaw sëñ Abdoulahi Guèye moom itam mu indi ci ak leeral baax ñu gën koo xam ci Laye Guèye bu ko defee moom itam mu indi ci sang bi mu wax ci ni nga xam ni moom mooy doxalinu daayira bi waaye doxalinu ak Pastef gi nga xam ne moom la ñu fas yéene dëgmal. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ku si nekk ñu ngi lay nuyu seen tur ak seen sant bu baax a baax te tamit di leen baalu àq bu baax di leen baalu àq di ñaan yàlla suñu borom bu boole nu jéggal ba jotaay bi li ko waral mooy bis bu màgg bu tedd bu kawe boobu nga xam ne nuy waajal suñu borom defal na si kàttan ak tawfeex ban àgg si jàmm ba nan ko bëggee ak nan bëgg lépp ca bis ba rek suñu borom defal na ko ci barke borom Touba mi nga xam si ni mooy borom lépp di sant bu baax waa rajo bi leer gi FM si taxawaay bi nga xam si ni yàgg nañ koo ànd ak ñoom saa su bis bi ñëwee mën naa ni sax ñoom ñoo ni siy soññ ngir seen Pastef ak seen liggéey bu rafet ak seen taxawaay ci biir Louga ku ne xam na ko waaye ku ne xam ne bis sëñ Mouhamadou Mourtada bi seen bis la. bis boobu nag moom buñ si àggee rek daanaka liñ si waroon a wax lépp mbokki taalibe yi wax nañ ko ci kàddu yu jot yu matale xanaa daa fekk rek ñu am ci ndigal rek war a yëkkati kàddu rek di sof suñuy kàddu si seen i kàddu rek. waaye liñ si dolli ñu ngi siy soññ ñëpp képp koo xam si ni yaa ngi ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu an muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci bis boobu noonu ñu xam ne bis boobu bis bu kawe la bisum ndigal la te bis kat moom boo koy def mu nekk ci ndigal yamut ak bis boo xam ne da nga koy def te nekkul ci ndigal te bis boobu dafa nekk ndigal ba pare nekk ndigal lu kawe ndax ku ko amaguloon ba léegi rek dootoo ko am muy ndigalu Serigne Mouhamadul Mourtada Mbacke muy bis bi nga xam si ni moom la ñëwoon Touba Arité ñu koy waajal di ko màggal ñuy santaat Serigne Touba baax a baax nag si suñu dëkk bu baax a baax xam ne dëkk bi moom dëkku borom Touba la ndax duñ toog lu yàgg dara te kilifa ñëw fi si waa kër Serigne Touba
ñëw yendoo ak ñun am na ñoo xam sax buñ fi dikkee dañuy fanaan ak ñun ba bët set ñu xëy gungewaat leen ñu doog a dellu Touba kon si wàccaayu bis bi rek kon incha allah rabbi comme ni ñu ko waxee rek ñu bëgg loolu tamit ñu ngi si woo ñëpp muy Serigne Hamsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou Mbacke jotaay bi nga xam si dana ko am fii si daara ji kër Serigne Abdou Lahad Diaw ñu ko ciy xaar mu fas yéene ñëw gane si ay taalibeem ñu si woo mbooleem jullit yëpp rek ci bis boobu noonu ndax bis bu màgg bu tedd la muy tombeek la 4 incha allah rabbi waaye bu ñu xëyaatee ba sa suba ga tamit noonu rek lañ koy continué waatee ànd ko ak Serigne Bachirou Mbacke alxuraan moom Serigne Mouhamadul Mourtada Mbacke ci comme jotaay bi nga xam si ni day ñëw fii feet si fi ay mbokki taalibeem nemmeeku leen ci ngir borom Touba ak yàlla ak yeneen bi nga xam ci ñoom rek la ñuy liggéeyal. te ñoom seen i jéego bu ñu xasee ba jug rek am na lu tax ñu jug kon loolu képp koo xam ne dégg nga ko rek war ngaa ñëw sàkku ci si ngëneeli loolu nga xam ne ay ngëneel ki xéewal rek lay doon kon ñu xamee ko noonu bu baax a baax di woo ñëpp nag rawatina le 23 bi incha allahu rabbi nga xam ne journée xasida bu mag a mag moo fi am li wër gox bi yëpp xam naa sëñ Jili lim na ko te bu delloo di lim rek mënoonoo juum waaye ñëppay ñëw teewee jotaay boobu noonu muy daayira Munawwirul Bunyaan bu Serigne Mouhamadou Lamine Baara boo xam si ni mi ngi fii si dëkk bi Touba Rita Diaw nga xam ne chaque àjjuma rek dañuy nekk di doxal liggéey boobu noonu kon ñoom ñooy gàttandoo bés bi le 23 ñu yendu ko ak ñoom si alxuraan jeeg xasida yeeg lépp rek di ci yëg borom Touba rek buñ xëyaatee le 24 tamit continuer nekkaat noonu rek di ci yëg borom Touba ndax dëkk moom borom Touba rek la ñuy yëg te moom la ñuy dund firnde jaa ngi ni yéen a ngi toog di dégg si quartier daayira ngi noonu di jub daayira borom daarul sëñ Touba rek moo fi nekk kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax di woo ñëpp rek fépp waaye mën a nekk boo ñëwee si jotaay ba incha allah rabbi le 24 ñu ngi la si woo ci alxuraanul karim ak xasida koo xam si ni tamit oyofoo pour jàppandi tamit foo munti nekk rek moo xam nga sori foo munti nekk rek nga dundal bis bi fa nga nekk ci alxuraan ak xasida waaye li wër tund wi lépp tamit xam naa danoo bañ a dugg ci lim bi rek di juum ndax suñ jiili matale na ko waaye ñu ngi leen siy soññ mbooleem daayira yi daayira Ngën Sarr daayira Touba Nayobe daayira Touba Guy Mbët daayira bu Louga ak fédération Ansar bu yëpp rek ñu ngi leen di woo ci liggéey boobu noonu waa daayira Jaalibatul Maraaxib ñëpp rek fépp fu daayira yi nekk rek ñu ngi leen di woo ci bis bi xam ne bis bi seenu bis la comme ni ngeen ko daan ànd ak ñun rek ñu fas yéene waajal ko fépp fu waay nekk ñu bokk ko waajal fas yéene àndandoo bis bi jëmmalee ko màggal gi ngir borom Touba yàlla na borom Touba yóbbu nu si jàmm te nangul nu liggéey bi te defal nu si ay tawféex barkab Cheikh Ibra Fall ñu ngi tuubal ñëpp nag. jërëjëf Serigne Ablaye kaddu yi matale na lépp rek ngir waajal bis yu tedd yu sell yooyu nga xam ne moom la ñu egg si moom la ñu dëgmal di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm dañuy joxaat sang bu tedd bi moom itam mu wax ci turu bi nga xam ni waaye tamit ci bis bi nga xam ni moom la ñuy gàttandoo bisu Cheikh Mouhamadoul Mourtada di journée xasida bi nga xam ni daayira Munawwirul Bunyaan di ko taxaw ñu déglu ci bismillah sëñ Njoogu. bismillahi kfinil akdaara yallaahu safi baqa abihi lii fii ka yallaahu barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu waa daayira Munawwirul Bunyaan bu waa Touba Rita Diaw ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaara di jiital ci nuyoo beeg siyaara bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général kulli murid gannaaw bi ngeen nuyoo di leen siyaara baax ñu ngi leen di yëgal ne daayira boobu di daayira Munawwirul Bunyaan ay tuut tànk ñoo ko taxawal tuut tànk yoo dañoo àndoon ba mu yàgg nag ñu yëg ne war nañoo taxawal ab daayira waaye bañ taxawalee daayira dañ ko tuddee daayira sopp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké naka bañ ko tuddee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké nag dañ daan taxawal ab bis boo xam ne daan sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké waaye bañ ko taxawalee noonu di ko dundee noonu dafa dem ba mu yàgg Serigne Abdourahim Mbacké mi nga xam ne mooy njiital daayira bi daal di fay ñëw ba mu dikkee daan ñu jox ndigalal ñu daal koy daal di soppani bis ba daal koy yóbbu tudde ko bisub xasida waaye di ko waajal bisub Cheikh Mouhamadou Lamine bisub Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké boobu naka noonu nag bi ñu ko sëñ Ibrahima Mbacké joxee ndigal ñu fas yéene koo doxale noonu muy le 23 bii di ñëw ñu ci woo mboolem mbokki taalibe bi yëpp nag waaye nag ñu ci woo mboolem mbokki taalibe bi yëpp nag waaye di jiital ci woote bi sëñ Abdourahim Mbacké mi nga xam ne mooy njiital daayira bi waaye di ci woo nag waa daayira Touba Ngaañax
ñoom ñi nga xam ne waa daayira Munawwirul Bunyan dañoo fasante wóolere ak ñoom ndax seen njiit la di sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacké sëñ bi moo ko joxoon ndigal mu ànd ko ñun saa su ñëwee naka noonu ñu ngi koy yëgal waa daayira Touba Ngidile ak waa daayira Jaalibatul Maraaxib ak waa daayira Saadatul Muridina bu Touba Xanda di ko yëgal waa daayira Touba Kayib ja di ko yëgal mboolem mbokki taalibe yi képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullahi ñu ngi la ciy woo daayira boobu nag naka noonu na bis bi nag saa suñ xëyee mi ngi war a tàmbalee 9h ñu daam tàmbalee ko ci jàngam alxuraan ak jàngam xasaayit ak rajas yi kuréel yi ba fa soob borom Tuubaa ñu yemale ko fa ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp nag waaye dafa naa ne jërëjëf borom Tuubaa jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf Serigne Ndiogou Badar kaddu yi am na solo noonu la ko rek la ngir waajal bis boobu lay taayee ko jataay ba nganuk Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké moom itam le 24 kon dañuy jox suñu yaay muslimatu moom itam mu indi ci ay kaddu ñu door a tëj jataay bi ñu jox suñu yaay muslimatu. mbokk julli mbokk taalibe yi jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Mountakha Mbacké yàlla suñu borom yàgg fi loolu tam ànd ak wér ak mboolem njaboot Serigne Touba gépp di wax ne comme moom kàddu soññe rek ndax li fa war a wax yëpp suñu góor ñi yàlla wax nañ ko kàddu ne kàddu soññe rek la di soññ suñu mbokki jigéen ñi di wax ne bis bii suñu borom moo ñu ko jagleel ñu fonk ko booba tey ñu di ko def ñu ànd ceeg ndigal lu sëñ Muntaxa ak sëñ Mouhamadan moom sëñ Mourtala di wax yàlla suñu borom yàggal fi loolu tam ànd ak wér ci kàttanu yàlla barke sëñ Touba may woon ak sama mbokki jigéen ñi di woo ñëpp nag képp ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci bis bi di woo mbokki Touba Rite Jaw gépp waa Ngidi la waa Ngaaña waa Mbarom maa ngi woo sama mbokki waa Palema Fall ni di woo waa Kër Mañang di woo ñëpp rek ñu ngi leen di woo ci bis bi di wax ne bis bi ko xam ne moo ko jiital nag di bisu journée xasida muy waa daayira Munawwirul Bunyan ñu di ko taxawee yàlla suñu borom kàttan ci kàttanu yàlla barke Sëñ Tuubaa ñu fekk ko ci kàttanu yàlla maa ngi jégalu foofu baal ñëpp àq di baal ñëpp àq di nuyu wax ndax nag sant Abdoulaye Mbacké Abdoulaye Diaw mii di ko nuyu di ko sant di ko siyaar moom it ñu ngi ko ñaan yàlla suñu borom fayal ñu ko yàlla yàggal ko fi tam ànd ak wér ci kàttanu yàlla ak mboolem njaboot gépp nag ak mboolem góor ñi nga xam ne ñoo jiite woon bis bii di ko doxal ba yàlla daf ñu jiitu yàlla yërëm leen te yeexe ñu ci kàttanu yàlla barke Sëñ Tuubaa. jërëjëf sunu yaay muslimatu wax na ci kaddu jëmale ci soxna yi ngir soññaat leen ci bis bu tedd bi waaye ci bis yu sell yi nga xam ne moom itam li ko doore ci ngan yëpp ba si ci ngan gi nga xam ne moom la ñu am ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké di ko waajal le 24 di le 23 itam journée bi nga xam ni moom moo di journée xasaayit bi nga xam ni daayira Munawwirul Bunyan moom itam di ko taxaw di ko laytaayele bis boobu waaye tamit ngan yu mag yu sell yi nga xam ni dana dox ci sëñ Basiru mu alxuraan moom itam gane si fii ci dëkk bu sell bi di ñaan mbokk taalibe bi yëpp ñoom itam ñu teew si ko la 5 bi waaye itam la 4 bi nga xam ne moo ko jiitu moom itam sëriñ Abdou Samad moom itam ñëw fii ci Touba Rite Jaw moom itam amal ngan googu lépp rek nekk ay bisi xéewal lépp ñu tare ko tarib alxuraan bi nga xam ni daayira bi dana ko taxaw waaye école bi dana ko def fii ci diwaanu Touba Rite Jaw ñi ngi àndoon ak yéen ci seen rajo Lergui FM 94.6 waaye itam Basirou Thiam bu Louga waaye itam Al Azhar TV moom itam àndoon ci jataay bi Zahir kon di leen jox dig daje mbooleem jataay mbooleem koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñi ngi lay woo ci bis bu tedd bi dooree ko le 4 le 5 ba le 13 le 16 ba le 23 ba le 24 alxakima nekkoon yéen ci kàddu gi di leen jox dig daje incha allah ba le 4 ak jàmm ci ngan gu seetlu gu màgg gi